salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi yéen ñu baaxoo di ñu topp suñu ay émission suñu yaakaar suñu centre yaakaar bi sax seen mbokk seen surga Malick Diop ñëwati ngir wéyal li nga xam ne moom la ñu tàmbali muy jukki si dundu yonent Yàlla Moussa jaar-jaaram fa mu jaar te si suñu jukki bi weesu gisoon nañu dëgg-dëgg li nga xam ne noonu la juddoo ni ay waajuram ay waajuram laloon ngir jàpp ci ba mu dund. Gis nañu li nga xam ne mooy doon pexeb seytaane jaare si Firawna ngir Moussa bañ a judd, ngir dëgg-dëgg rey bànni Israël seen doomi góor yëpp yi nga xam ne dañ doon judd. waaye gis nañu itamit li nga xam ne moom la yàlla def ba Moussa mujjee si loxoy doomi Firawna yaroo ci biir këri Firawna. waaye li ci topp mu nekk lu am solo ndaxte Moussa kat bokkul ca xeet woowu donte sax fa la yaroo. Moussa génn di doxantu, kon loolu la ñuy gis tey. ba mu demee bu Moussa màgg dafa am bés mu seeti ay mbokkam, gis leen ca liggéey bu metti yeleen waa Firawna wala waa Misra sason. mu gis yéen woowu waa Misra ak ni ñu doon dóoree ak bund xatee waa xeet wa. mu gis jenn waaju Misra di dóor kenn sa bokki Ibrahima. Moussa gestu wet bu nekk gisul kenn, mu rey waa Misra wa daal di gas suul ko. su ëllëg sa mu dellu génnaat dem fi nga xam ne fa la waa hébreu yi waa bani Israël doon liggéeyee. su ëllëg sa mu dellu génn gis ñaari hébreu ñuy xeex. Moussa wax ak ñu ko tooñ ne ko, lu tax ngay dóor sa moroom mi? waaja ne ko, ku la def suñu njiit mbaa suñu àttekat? xanaa da nga mën a rey ni nga reyee waa Misra ja. Moussa nag tiit naan ci xelam, ndax mbir mi kay siiw. ba loolu amee Firawna dégg mbir mi daal di wute rey Moussa daw ba sori Firawna dem dali sa réewu Madian fu dend ak ab teen. Yétro surga maanaam saaxlekat la woon, saaxlekat si réewu Madian. amoon na juróom-ñaari doomu jigéen ñu ñëw di root si di duy mbalka ya ñuy wëggee seeni juri baay. ay sàmm agsi dàq leen. Moussa wallu jigéen ñi wëggal leen seeni jur. ba ñu delloo sa seen baay mu laaj leen ne, lu tax ngeen teel a ñibbi si tey? ñu ne ko, ab waa Misra daal moo ñu xettali ca sàmm yee, rootal nañu sax ba ñu wëgg jur gi. réewul wala Jétro ne leen, ana waaja? lu tax ngeen bàyyi ko fa? wooyu leen ko mu ànd si ak ñun, mu añ si. Moussa far dal ca kër waaje, mu mujj ko may doomam lu ñuy wax Sipora. mu am sa doom ju góor. Moussa tuddee ko Gerson, mu firi doxandeem laa fi, ndaxte dafa ne doxandeem la fa réew ma. kon lii mooy li nga xam ne moom moo xewaat ci gannaaw bi Moussa génnaatee ci ëllëg sa di doxantu di seeti ji ay mbokkam, di ci xool naka la ñu doon dundee, naka la leen waa Misra doon defee ay jàmm, naka la waa Misra doon toroxale ak sonale. te ñu gisoon mu am lu fa xewoon ba Moussa duggoon sa sat ba am kum ca rey. waaye ci ëllëg sa tamit gis nañ nga xam ne ba mu fa doxantu suwaatee gis ñi nga xamante ni ay mbokk lañu di xeex. Moussa daal leen àtte te di leen yedd, waaye gis nañ li si mujj judd ba Moussa far
xalaat ni mbir mi kat dina siiw te Firawna doon ko wuta rey mu daal di daw génn ci réew ma dem ci beneen réew Madian. kon li ñu si mën a gis mooy Moussa juddu na si juddu bu kéemaane mujjee kër Firawna ñu yar ko ni ñu yaree buur jàngal ko waajal ko waaye Moussa moom fan la mujjee daw ndax bëggoon a musal ay mbokkam ba leneen fekk ko ci mu daw génn ci réew moomu dem ci beneen réew. waaye li ci doy waar li mat a bàyyi xel dëgg-dëgg mooy ni ma koy faral di waxee yàlla dafay joo loxoom ci dund nit ñi xam ne moom la tànn. Moussa jóge ci palais amoon na éducation bi ñu waroon waaye soxla woon na itam ñu tàggat ko mu am dal ak yeneen mel kon yàlla yóbbu ko ci réew moo xam ne nag doxandeem la fa comme ni ko waxee ba am ko doom tuddee ko turu Gerson muy sekki ni doxandeem laa fi te nag jóge ci palais nekk sàmm topp ci gannaaw ay jur di sàmm kon loolu mooy dund Moussa bu bees te fàttali ni dund Moussa dafa am ñetti xaaju ñeent fukki at yu njëkk yi mooy diggante juddoo ba keroog muy daw kër Firawna foofu loolu ñeent fukki at la te foofu la ñeent fukki at tàmbalee si ba mu nekkee sàmm génn dem réew Madian te Jethro gorom jox ko ay juram mu koy sàmmal ndax dafa amoon ay doom jigéen kase Moussa ñëwee jël benn si ay doomam ñu ki soxna ba pare toppatoo ay bàyyi may Jethro nekk fa sàmm kon génn si pare nekk sàmm mu nekk loo xamante ni dëgg-dëgg mën nañu xalaat ni du doon lu yomb waaye foofu la yàlla tegoon Moussa donc mu nekk lu am solo lan la yàlla bëgg si dundu yonent yàlla Moussa lépp li nga xam ne ni yonent yàlla Moussa def na ko wala yàlla def na ko jaar ak si moom dinañ ko gis waaye dama bëgg rek ñu bàyyi xel dëgg-dëgg si jaar yi nga xam ne def siy jaar si dundam ni ko yàlla di waajalee ngir mu nekk ki nga xam ne moom la bëgg mu nekk ëllëg te loolu mën na am si dundu kenn ku nekk si ñun ñu jaate ay jafe-jafe ay situation yu métti léeg-léeg sax ñu indi suñu ay pexey bopp waaye fekk ne suñu pexe bopp yooyu loraange la ñuy jural waaye si biir loraange yooyu li am solo mooy yàlla bu ñu tënkoo ci moom mën na ko soppi defal ñu si ay ngëneel kon fii laay yem tey si émission bi si waxtaan wi te leen jox di daje lu yàggu dara si beneen émission ngir gën a yaatal ngir ñu mën a xool dëgg-dëgg kat gannaaw Moussa daw na làqu ñu réew Madian génn ca palais Firawna nekk ab sàmm lan moo ci topp lan la yàlla di waaj ngir moom kon su ngeen fi bëggee xam dara ngeen topp ñu si émission bi di ñëw di leen wax ni seeni laaj dinañ ci indi ay tontu su leen neexee ngeen bind commentaire su leen neexee tamit suñu numéro WhatsApp mu ngi noonu su leen ci yónnee ay laaj ay question dañ leen ci indil ay réponse ku si nekk ak la la ca soxal di indi ñu si ay laaj te ñu jaar ci téere bu sell bi indil la suñu ay tontu di leen wax jërëjëf na leen yàlla sàmm te barke na defal leen jàmm defal ñu jàmm ngeen jox dig daje lu yàggu dara si benn émission suñu yaakaar ak seen mbokk Malick Diop jërëjëf.